أنبئت أن رسول الله بشرني والبسر عند رسول الله إمام أنبئت أن رسول الله بشرني والبسر عند رسول الله إمام ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصر الأمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه مخلصا له الدين حتى أتاه اليقين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu gën gaa rafeti nuyoo gën gaa mattali nuyoo te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di leen ndokkeel bu baax ci guddi gu sell gii di guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon àdduna te yonent boobu lépp lu yàlla bindu moo tax waaye lépp lu yàlla amal itam ci leerug Seydina Muhammad googu la ko amal kon leer googu guddi gi mu feeñ muy guddi mawlid dafay bokk ci guddi yu mag yi waaye dafay bokk ci guddi yu gëneel yi muy guddi goo xam ne suñu raawee déwén rek la ñuy amaat guddi gu ni mel ci àdduna muy guddi goo xam ne li mu làmboo ci ay yiw làmboo ko ci ay xéewal làmboo ko ci ay ngëneel képp koo xam ne yàlla kàttan na la ba nga teewe ko war ngaa profitoo ba balay guddi gi jeex nga sëf ko ba mu dis gan ay ibaadaat ay jaamu yàlla yoo xam ne danga ci mën a dund ba déwén incha allah muy guddi goo xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul fonkoon na ko lool waaye teeloon naa tàmbali itam di ko màggal waaye kenn ku ne xam na ne fukki at ak juróom yi mu mujj Jurbel njaareem yépp gàmm bu ñëwoon ni muy mel mbooloo mi ni mu doon bare sëriñ bi mbégte li mu doon wane ci guddi gi nga xam ne moo doon jógal boppam ñi nga xam ne ñoom ñooy mawlud mu di leen liggéeyal boppam di leen indil boppam ay xéewal di ko yenn ci boppam ñëw di ko xelli di ko séddale wala mu di ko tibb di ko séddaleel boppam kon loolu lépp la nga ciy jànge mooy guddi gi lépp lu ci waaye def ci lu baax doyul waaye bu ci kenn itam nangu kenn di la ci yóbbaale kenn ku ne na nga fexe guddi gi bu ñëwee da nga ci góorgóorlu sa kéemtalaay kàttan ci lu baax doonte da ngay jël aw ñam indi ko fii ñuy màggale gis nga la ca ne ci ay ngëneel doonte da ngaa yëkkati sa ñaar dërëm joxe ko fii ñuy màggale gis nga la sëriñ bi wax mel nga ni ku teew Badar mel nga ni ku teew Xunaynin mel nga ni ku teew ku dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare yépp te loolee nag walaw bi xadri dirham yi la wax doonte sax ci dërëm la toll kon nag yow mi mën lu ëpp dërëm nga def ko ci guddi gi ne la wóor ne yàlla dana la ca fàggul ay pay yu bare bare bari waaye dana la ca fàggul itam ay ngëneel yu bare bari waaye yow mi nga xam ne itam da ngaa julli ci yonent bi da ngaa bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gi wala boog da ngaa bari looy tudd yàlla wala da ngay jàng alxuraan wala da ngay jàng xasida ci guddi gi
gis nga yow itam loola danañ la ca fàggul mbégte mu bari waaye danañ la ca fàggul xéwal yu baree bari kon guddi la koo xam ne dañu koy màggal waaye dañ koy dundal ndax bihaa najaatu wa falaa maa sururin wa najaa guddi gi mbégtee ngi ci guddi gi xéewali ngi ci guddi gi fajuk aajoo ngi ci guddi gi yiiwa ngi ci guddi gi lépp ngi ci guddi gi toroxal seytaane ngi ci kon képp koo xam ne yàlla kàttanal la ba nga fekke ko rik waaye na nga ci góorgóorlu bu baax a baax ba mu bañ laa raw wala nga bañ ko dundal ci ay caaxaan wala nga di ko paase ci loo xam ne ak neenal la mu mel ni ki daara jii di daara Tazawoudou Choubane macha allah at mu nekk ñu taxawal ko comme nii dundal ko comme ni ko sëriñ bi diglee te doon ko na defe ndax Pape Maguette ak koy wax léegi ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi izdiyaadi minnati li muxlisin muazzam sëriñ Tuubaa nee na dundal guddi gi te teg ko ci aw yoon te teg ko ci sunna yow nga koy def da lay ombat jëmale àjjana waaye doole ko xéewal itam ma ngi ci màggal te ki koy màggal ci sunna waaye nag loola xéewal yooyu ka koy am mooy li muxlisin muazzam ka nga xamante ne ni moom mooy sellal ka nga xam ne moom moo màggal guddi ga kon macha allahu saa su nekk ngeen defe ko nii nga xamante ne ni soo ñëwee lépp da ngay gis mu dal lépp da ngay gis mu teggu ci aw yoon lépp day teggu ci sunna ba bu ñu leen sëriñ baa ngi ñëw su boobaa du ngeen sensé dara ci doxalin wi waaye du ngeen sensé dara ci toogin wi loolu mooy màggal ko ci sunna kon macha allahu yàlla na ngeen ko yàgg a woote di yàgg leen a woy si ci lépp lu ngeen ci def yàlla na ko yàlla nangu te ful ko mu mel ni kii tey dañoo joxe woon thème ñu ne ñu waxtaan ci dawaratu sabaabi xawlal fasaadi asamaniya te mooy rollu ndaw ñi ci yàqu-yàqoy jamono rollu ndaw ñi ci yàqu-yàqu jamono ndax kenn ku ne xam na ne jamono ala kulli xaal bari na ay yàqu-yàqu te jamono saa yu bari ay yàqu-yàqu rek ay fitna bari ay problème bari ñàkk gi bari marchandise si yokku guerre yi di tàkk loolu lépp li koy waral mooy yàqu-yàqu jamono yàqu-yàqu jamono nag ci li nit ñi fàggu ci seeni loxo rek moo koy waral moom la alquran ne sahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naasi alquran nee na yàqu-yàqu feeñ na ci jamono waaye feeñ na ci jéeri lan moo ko waral mooy li nga xam ne nit ñi fàggu nañ ko ci seeni loxo kon toujours doomu aadama mooy dem ba xuus ci ay bàkkaar mooy dem ba doyadal jaamu yàlla mooy dem bay tiitaroo bàkkaar di ko fésal su boobaa yàqu-yàqu dal di am su boobaa yàqu-yàqu bu amee nag fitna dal di am loolee nag ndaw daf ci am rôle bu mag a mag a mag boo xam ne daf ko ciy suyee ndax yàlla nee na allazi xalaqakum min du'fin summa jaala min baadi du'fin quwwatan summa jaala min baadi quwwatin du'fan wa saybatan yaxluqu ma yasaa'u wa huwa al-aliimul xabiir yàlla nee na maa leen bind ci ak doyati muy bi ngeen di gànne àdduna da ngeen a doyati mënu leen dara amu leen dara indiwu leen dara ma def leen ngeen doyadi lool waaye nee na ci ginnaaw doyadi googu nag ma mujj roof leen fi kàttan ngeen doon ay waxambaane doon ay ndaw yoo xam ne ñu am kàttan ngeen di tëb di dal di dem di ñëw di xalaat nee na waaye gannaaw doyadi googee gannaaw kàttan googee nag ma roofaat leen ak doyadi te mooy doyadi ak màgget yàlla nee na may bind lu ma neex kon doomu aadama ci ñetti étape yi lay jaar étape ba ca njëkk mooy étape ba mu mënul dara di ndaw di xale liir
étape ba ca topp mooy bi mu doonee waxambaane am kàttan étape ba ca topp nag mooy bi mu demee ba egg 3e âge commencé màgget pédial kàttan la dem su ko defee nag kon ndaw mooy li ne ci diggante ñaari kàttan yooyu kon ndaw toujours war nay xalaat fi mu jóge ak fi mu jëm ndax toujours yow mii di ndaw am na foo jóge ci ak doye di nga jóge waaye boo fi yàggee itam ci ak doye di ngay delluwaat kon nag ne la wóor ne ndaw gi jamono ju gàtt la jamono ju néew la jamono joo xamante ni ni day dem kon nag li la war mooy nga profitoo ci ndaw gi bu baax a baax a baax ci lépp loo xamante ne ni ndaw gi laaj na ko nga góorgóorlu ci jàng ndax jàng ci bi ngay nekk ndaw nga góorgóorlu ci ab yar ndax ab yar mooy tax li nga jàng nga mën koo jëriñoo waaye nga góorgóorlu ci jom waaye nga góorgóorlu itam ci sawar bañ a tàyyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ixtanim xamsan xabla xamsin na nga profitoo ci juróom yi balaa juróom yi di ñëw ndax juróom yi fu mu amee rek juróom yi ci topp gi ñëw ba ca njëkk mooy sabaabu ka xabla xërëmika sag ndaw na nga ci profitoo balaa màgget a ñëw ndax màgget moo fi gis mu yor bante du sukkootu yaaram na ci ndaw ndaw googee nag lu mu ca liggéeyul ba màgget rek loola ñàkk na ko léeg-léeg nga gis màgget moo xam ne day dem ba màgget te du tee mu sonn ba léegi du tee ab coono mel ni dafa gën a yokk du am benn personnalité waaye du am benn nooflaay loolu lépp ci li koy waral mooy màgg moo xam ne nii dafa fooy woon ak ndawam wala dafa waajalul woon boppam ci ak ndawam kon sabaabu ko xam la xërëmi ka bi ngay ndaw na nga profitoo waajal ko bala ngay màgget waaye sëg dund na nga ci profitoo bala ngay dee sëg wér na nga ci profitoo bala ngay wéradi sëg feex na nga ci profitoo bala ngay ñàkk feex waaye sag am na nga ci profitoo bala ngay ñàkk ndax yii yépp rek la ca des ma nga ca ginnaaw bi ñëw waaye ñun liñ tax a jóg rek mooy ndaw sag ndaw na nga ko waajal bala ngay màgg moom la Sëriñ Tuubaa doon wax ne waalam bi anna man aba taalluma waxta siba sayulaaqi na dama na nga xam ne képp koo xam ne bañ ngaa jàng ci bi nga nekkee ndaw noo mën def da nga daje ak rëccute jàng moom boo ko defut bi ngay ndaw sooy mag di rëccu moo xam nga biral ko moo xam nga yellu ko waaye faw rëccu am ndax ndaw li ñuy xaar ci moom rek mooy mu jàng ndaw warta am jot ndax ndaw dafa bari lu koy xaar ndaw nag mooy jamono bi nga xam ne moo gën a naat ci tuddu doomu aadama jamono bi nga nekk waxambaane moo gën a naat ci sa dund mooy jamono ji nga xamante ne ni moo gën a tee ci sa dund waaye jamono ji nga xamante ne ni moom moo gën ci sa dund ndax dañuy wax ne garab gu ne wala meññeent bu ne premier meññeent ba moo ca dàq tey jii garabu limon bi toujours limon ga mu limon ji mu jëkk a meññ du bokk ak buy meññaat ba cay topp du bokk ak buy meññaat bu cay topp ba cay topp waaye meññeent boo gis noonu la waaye itam jamonoy ndaw itam noonu la nit ku nekk ak ndawam dootu dellusi mukk bu ko ñàkkee te itam ci ndaw googu ci nga mën a profitoo ci nga mën a waajal sa ëllëg te itam ndaw ñi ñooy yaakaaru réew mi ëllëg réew moo gis